asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm démb waxoon naa leen dinaa ñëwaat si le nombre 9 xam nga le 17 novembre 2024 dafay nekk 9 nag nombre bu yéeme la xam nga boo xoolee la grande année de Platon mi ngi duré woon 25 années 25 années mooy 12 fois 2160 maanaam ñaari junni ak téeméer ak juróom-benn fukk yoo dar bu fukki yoon ak ñaar boo koy natt mooy temps bi la terre muy suuf si war a tourner pour wër fukki signe ak ñaari temps bi mu war a def pour wër leen ndax signe bu ne pour mu traverser foog mu def ñaari junni ak téeméer ak juróom-benn fukki at te xam nga 2160 boo ko xoolee 9 la 2 la plus 1 plus 6 muy 9 même 25 920 boo ko dar boo calculé boo additionné chiffre yi daf lay jox moom it 9 kon nga xam ni 9 moom fin cycle la luy jeex la leen war a ñëw moom ñu wax fin cycle ndax 9 1 si toppaat kon luy jeex la kon am nañ yaakaar ni lii fi newoon moom dana dem leneen ñëw lu bees assemblée bu wuute nag ak bii fi newoon am nañ ci yaakaar bu baax te li ma si yokkaat rek ndax junjoon naa ni jubal jubanti mooy boo ko calculé 45 la lay jox 45 mooy 9 te lumière 9 mooy 45 ba noppi soo defee 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 daf lay jox mooy la somme théologique de 9 daf lay jox 45 45 mooy 9 ndax 4 plus 5 damay tënke lool rek pour wax ni 9 daal luy jeex la fin de cycle la leneen di ñëw kon am nañ yaakaar daal assemblée bu bees dana am bu wuuteeg bi fi newoon te coppite na am nañ ko waxoon si élection présidentielle daal am nañ yaakaar ne bu ñu yàlla jàppale taw feex mën na am seulement nag boo xoolee le 17 novembre jant bi dafay nekk si 25 degré si scorpion 25 degré nga xam ne ma nga sa 3e décan scorpion di ko waaj a jeexal moo tax mbir yit fokk sarax am si ndax it dafa am lu ne foofu waaye nag loolu du lu ñuy fësal buñ sa àggee rek incha allah dañuy wax ak ñoraaxal ñu def li ñu war a def incha allah rabbi mais am nañ yaakaar lool que ni bu soobee yàlla li nit ñi xaar dana am incha allah rabbi ñu ngi ñaanal ñëpp di ziar ñëpp jërëjëf